suñu waxtaan mooy lan mooy àddina jafe na al azma al kawniya la crise planétaire àddina yépp lëndëm na jafe na wal xallu suufi saafara gu mun a jógee ci niti yàlla yi saafara bu mun a jógee ci niti yàlla yi kon la solution des mystiques waxuma la solution mystique la solution des mystiques c'est pas une solution mystique mais une solution venant des mystiques ana nag baat yooyu ma wax balaa ñi cee sóobu dañ ko war a tekki loolu la ñu wax définition ak taarif al mafahim terminologie ana lan lañ jublu ci jafe-jafe yu àddina donc par la crise planétaire al azma al kawniya lan lay tekki mun nga koo tënk ci ñaari baat nga ne la crise planétaire elle est multiforme et multidimensionnelle soo ko doon tekki lan mooy jafe-jafe àddina da ngay ne oppas màggat la féppay métti oppab màggat la bët yaag nopp yaag bëñ yaag tànk yaag bopp baag féppay métti kon loolu mooy la crise planétaire mooy une crise multiforme et multidimensionnelle féppay métti ñu ngi nekk ci diggante ragal ak yaakaar ragal ak yaakaar nit daf cee war a nekk ndax nit amul problème solution rek la am lépp loo gis rek yàlla résoudre na ko ba pare waaye solution boo gis itam fokk problème am solution dooru judd kon fokk nit di am problème waaye fokk nit di trouver solution waaw àddina bi dem ba amatul solution nag mu mel ni ab laaj dafay laaj waaw àddina bi ndax dafa ñàkk lu démb amutoon àddina dafa doyadil jukko yu rafet dafa jàpp ne am ak ñàkk baax ak kawe yëkkatikook ñàkk yëkkatiku mooy nga tàggook jukko yu rafet rek noo gën a mun a karabaane noo gën a mun a fenee noo gën a mun a naxantee noo mun a génnee ca wax ja nga waxoon noo mun a rek àddina jàpp nañ ne hé kii mooy yeewu jàpp nañ ne lépp riis la lépp naxaate la kon nga ne crise bi ndeke du crise u ñàkk crise des valeurs la ay jikko ñoom lañ toog ba mu yàgg rek ñu seppi ko ne bokku ci li ci des yépp nag ñu daal di ne nu may amee oto bu rafet nu may amee kër gu rafet nu may amee paas nu may amee nangam la waroon a nekk moyen ñu def ko fin la waroon a nekk fin ñu def ko moyen kon loolu moo tax sur le plan politique àddina dem ba tege tembe ndax àddina jooju dañ cee jàngale ne la fin justifie les moyens soo sàccee walla nga fen ba nga am danañ fàtte sàcc bi danañ fàtte lépp yaa baax rek ngay dégg loolu lañ foog ba tax ñu war a gannaawal jikko yu rafet dama la ne woon oppas màggat la féppay métti c'est une crise multiforme et multidimensionnelle àddina bi yëpp mi ngi doon coow ci li ñu wax réduction des populations dañoo war wàññi nit ñi suñ leen wàññiwul dootuñ am luñ lekk dootuñ am luñ naan loolu moo indi planning familial yi ngeen di dégg looloo ko indi mooy nit ñi nañ wàññi njuréef gi nañ amal ay guerre suñ amul ay guerre nit ñi dootuñ am luñ lekk idée yooyu ku ñu wax Malthus bokkoon ku ci sori lool xóotu ci di ko wax li tax ñàkk am mooy il y a un problème de redistribution des biens am koom-koom mi lañ séddalewul séddale ba ca war dañ ko séddalee noo xam ne taxas dafay demee boor ñi ñàkk di gën di ñàkk ñi am di gën di am lu waral àddina dem ba xat
ñiy joxoñ diine di xeex ak diine di xeex ak soroor di xeex ak ay ilimaan di xeex ak lu nekk rek lu ñu wax joxoñ ñel lu ko waral te ndaxam ku nekk rek mënoon ngaa nekk ca la nga nekk te doo ci xatal kenn jàmm ne ñooy àddina tey zulumaatun baaduha fawqa baad ñetti lëndëm moo ko ëmb benn lëndëm bu njëkk bi mooy lëndëm ak réer nit ñi jàpp nañ ne xam nañ te tey lañ gën a réer puisque réer dëgg mooy yaa ngi téye li nga doon ut ba pare nag teg ko fa di dem di ko utiwaat fu mu nekkul